jërëjëf sëñ Abdou Lahad jërëjëf sëñ Mourtala ci waxtaan wu am solo yi wax dëgg yàlla mi ngi def ay jàngat yu am solo responsabilité yi moom bu dee ci côté population bi murid yi amuñu problème pour génne seenu ñaq joxe ndax li fi taxaw lépp murid yee ko taxawal man nga ne hôpital bi man ne jumaa ji man ne Masalik man ne université 37 milliards projet boo xam du aide du ndimbalul état kon murid yi amuñu jafe-jafe xajuñu ci ndox waaye kuréel gi dénk ndox mi depuis boobaak léegi lim laaj murid yi fu mu dem ba mën a convaincre murid bi ngir mu def ci alalam loolu benn la deuxième bi responsabilité bi mooy mbaa xam nga ne wàññi naa lu ëpp ñeent fukki usine ak nangam yuy defar ndox ci biir dëkk bi di ko jaay yu bokkul ak Maawu Rahmati mooy sase ndox yi ngay gis ci dëkk bi muy traversé usines yu koy defar ci biir dëkk bi lañ nekk te Maawu mooy joxe autorisation technicien mën a dagg teewa central branche leen nit 26 000 francs ngay daggee autorisation ñoom ñoo lay daggal autorisation nga am sañ-sañu teewa central bi continuer jox mbooloo nga ne ko tépp dagg utiliser ko laawaas yi ci biir dëkk bi ñi ngi contribuer ci keesu Maawu di fay chaque fin de mois kenn tuur ndox mi te fayu leen li ñuy encaissé fu mu jëm man def naa gëstu bu wér ne laawaas yi ñi ngi leen di encaissé par 30 000 wala lu ko ëpp man xam naa ci koo xam ne weer passé rek fay na ko usines yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi di defar butéelu ndox ak sachet ndox yi nga xam yegg nañ ci di ko jaay 350 xam nga forage ndox mu neex amul Touba kon c'est-à-dire que dañuy jël teew central filtré ko am na ko ma wax ne ma foo déggee ko filtré 60 mètres cube tuur na presque 30 mètres cube la muy filtré ak la muy tuur ñoo tolloo imagine dëkk bu manqué ndox nga mën a jël 60 mètres cube filtré 30 ya tuur 30 ya ci suuf ñaata nit nga xañ ndox ak borom doole yi nga xam ne da ngay gis koo xam ne day tabaxub état sam dagg teewa central roof ca pompe xëcc ndox ma mu jige ca pompe ba dem ci biir këram xañ ko ñenn ñi mu dend ay dëkkandoo te ñooñu néew doole nga xam ne mënuñu am ndox li fi ak moom mi ngi soxla ndox rek duñu am ndox li pompam di tàkk rek ñoom mooy am ndox dafa am yoo xam ne responsabilité yi foofu lay daal di dalewaat ci kaw nit ñi kenn ku ci nekk xam ne ndox mi am nga ci responsabilité parce que boo dee xool sëñ Muntaxa bi mu toogee procès yi mu yëkkati dafa bari te wax na bu yàggut ne ñaari ndox yi rek mooy yitteem kon ñaari ndox yi bu dee yitteem kuréel gi fi nekkoon te yore menn ndox mi day war a ñëw kat daan ne man lii laa teg ci taabal ji pour sama participation parce que Touba nag maa ngi lay xamal ne la manqué ndox jugugu fi de li feeg businessum ndox am na ci dëkk bi manqué ndox jugugu fi lenn rek kay tax ñun la manqué ndox jóge na fi bu ndoxu Touba boogo bi mënta ñëw Lac de Guiers bi mënta ñëw ñu ne njaayum ndox mi ci dëkk bi interdit nañ ko fi ndox mi jógewaat saate wala ñu jël ndox mi filtré ko ñenn ñi ci mën a am ci ñi ci mënta am jël ndox mi ñu amoon waaye li fekk commerce ci ndox mi mi ngi am rek dañ lay xañ bu naqar bi jaay la bu neex parce que loolu fi am ndax fi mu toll nii population Touba ñoo dem ba soxla ndox mu neex kër gu nekk rek boo xoolee li muy jënd ci bitéeli ndox yi waaw mais lii problème bi kon dañuy bënn forage boo xam ne ndox mu neex a ko tax a jóg bi fi nekkoon yore ndox mu naqar ñu bàyyi ko mu continuer ci réseau bi quartier yi muy wax yu ci bari ndox mi li leen ko xañ mooy li ñuy filtré moo daan dem ci ñoom boo ko filtré xañ nga leen ko mais bu bënnaatee beneen forage boo xam da ngay dem ba ca gannaaw dëkk ba filtré ko defar ko ne forage bi définitivement pour ndox mu neex la Maawu Rahmati ñoo ko def ngir di ci collecté ay fonds yu ñu defee seen liggéey ku bëgg da ngay jënd parce que ñun amuñu problème mu jënd ndax ñi ngi ñuy jaay ndox ñaar fukki dërëm ak juróom boo amee kër gu mag naan ci ñeenti biteel 1000 francs dee na chaque jour 1000 francs daanaka boo dee xool xaw ma chaque jour 515 000 francs par mois loolu boo amoon contour mënoo ko yàq kon c'est-à-dire que ñun amuñu problème mu jënd ndox mais ki ñuy jaay ndox mi mooy kan parce que benn koo mën a toogal mu ne la ndigal lu jóge ci sëñ Saliou Ba wala ci Alaaji Baara wala ci sëñ Sidi Moxtaar wala ci sëñ Muntaxa moo ma jox ndigal ne ma naa jaay ndox mi amul lañ waxoon ba machine bi tàkk ba tey defagun ko kon problème bi mooy loolu te ba nëga ne amalagun seen bopp daal loo xam mën nañoo dem ak seen bopp saa buñ paanee Touba ci kanam wàllu leen wala état wàllu leen wala sëñ bi làmb poosam est-ce que yaa ngi gis ne ba léegi Maawu Rahmati mi ñu dénk ndox mi est-ce que ñi ngi am dëgg-dëgg capacité mën a continuer gérer ndox mi wala warees naa toog waxtaane waat ndox mi ci ñañ lañ ko war a dénk teg non non xam nga erreur bi ñu def ab entreprise bu dee dox nga ñëw ñu fal la ngay directeur doo dikk raxas entreprise bi wala nga indi comptasier loolu baaxul parce que kenn sax mën na cee saboté du ma ne dañu saboté mais loolu mën na ci am da ngay fexe ba récupérer leen nu raw njiit la fa newoon nam leen téye woon ngir ñu sawar ci liggéey ba Moustapha Dieng dafa ñëw indi tendance ci la Malick Badiane ñoom dem 25 personnes yooyu yëpp ci lañ dem te ñooñu ñoo xamoon réseau bi daan wàcc ci terrain bi kii dane amuñu oto man xamoon naa leen ñu yore 2 4x4 pick-up yoo xam benn bi Souleymane di ma ko doon yor maa ngi moom a dëkk
4x4 bi Maawu Rahmat lañ ci bind. pour lan kon moom mu xalaat ne ñoom amuñu oto. parce que loolu lañ ko gëmal. pourtant am nañu moyen. mais moyens yi lu tax ñu dem ba tendance am ba nga xam ne ñi ngi dem di liggéey sans ay moyens. te duñ ne amuñu xaalis. bu fekkente ne xàjjale bi ñu xàjjale ndox yi moo indi loolu. ndox yi dañ ko war a boolewaat. ndax bu neex bi ngay jaay ci ngay defaree bu naqari bi. bu fekkente ne am nga problème mu finance yow mi yore bu naqari bi kiy jaay ndox mu neex du liggéey. parce que boo tëjoon forage rek moom du liggéey. Moustapha Dieng fi mu ne bu xamoon li ñu ko dénk bu ne woon ràpp forage université bi tëj Abdou Khadim Mbacké du liggéey. parce que moo ko jox ndox mu naqari bi mën a produire ndox mu neex. donc ñoom ñaar mënuñoo tàqaloo fokk ñu boolewaat ñaari ndox yi. te buñ boolee ñaari ndox ñu séparé ndox mi ci digg bi benn bi continuer di dellu ci réseau bi ñi daan utiliser ndox mu neex mi utiliser ko ñi daan utiliser ndox mu naqari mi utiliser ko mais boo jëlee forage su lëm mu dagg ko 52 mètres cube nga séddale ko ci ñetti teewa central 315 kenn du am dara bis bi ñu dul liggéey nag ñoom la ñu am ndox wala guddi gi nga xam ne wàcc na ñu doog am ndox c'est-à-dire que ne problème bi ay responsabilités yoo xam ne mënoo ne askan wi la ndax joxuñu leen lu doy bañ leen koy toor askan wi ki ngay mën a jox toor kon mooy ki leen war a jox ndox ndax lim leen di jox doy na bu fekkente ne doy na ba pare askan wi da ko yàq loola yat wi day dal ci kaw askan wi mais boo toogee 4 mois koor ga ba nëgëni am na ñooñu ñi ngi rootaani koor ga ba nëgëni man Daaru Xudoos laa yendu tey ji kër gi ma yoon nee na ma 4 mois ni amuñu ndox dëgg la am na ko fa jaar fayeeku leen 15000 ñoom ñëpp ñu def cotisation 15000 mu tëral fa benn teew ba fi ma wax boo ko tijjee màgg sax amul ndox ba nii dañu rootaani yegg nañ ci dëkk bi mbaa xam nga ne yegg nañ ci dëkk bi di gas ay mini forage di monter pompe di am ndox mi ngi nii ci sama téléphone boo jaaree ci côté Kër Sëñ Njaay gërë yooyu yëpp ñoom ña ko man noonu lañ def gas mini forage ngir mën a am ndox léegi nag situation bi yeggee foofu dañoo war a gaaral sëriñ bi li xew wax ko ne ko situation bi kat critique na dëkk bi amuñu toq ndox da nga jàpp ne ba léegi sëñ bi taxagul mu am information bi xew ci ndox mi bu ko sëñ Muntaxa yéegoon saafara woon bu yàgg kenn waxu ko ci liy dëgg déedéet liy dëgg kenn waxu ko ci sëñ bi non maanaam comme ñoom ñi techniciens yi xam nga reeteen mën naa ñëw ne ko ndox du am technicien ba jaar fële ne ko ndox am na c'est-à-dire que ne il faut ñu toog ñoom am otage wax kilifa gi dëgg bu néewee doole kilifa gi mën naa yëkkati kàddoom ne na murid yi jaayante ñu régler ndox mi ni ma jàpp nag mooy solution mooy ñu doccuper dëkk bi nangami forage moo fi nekk nga ne 36 forage la forage bu ci nekk ñaata village la quartier la alimenté quartier yooyu def commission ci seen biir dajale techniciens ya fa nekk ay plombier ñu fal njiit ñu ne ñii kat forage bii nekk Daaru Minam techniciens yi féetu Daaru Minam ñoo ko jiite ca njiit yooyu ñu dajalee ñu nekk benn kuréel boo xam ndox mee leen di tax a jóg même bu ñu dee jël njiit yooyu di leen daggal salaire sax ci yoonu murit ñu xam ne ñii dañ leen a warlu dara ñu seere ndox mi Mourtala Gaye mi bu fekkee forage am dafa pan xam na équipe ba fa ne ñooñu ñooy seere réseau ba man mi nekk Daaru Minam xam naa équipe ba fa ne ñoom ñooy seere réseau ba mais ci kaw d'occupage bi nga xam ne moo fi nekk parce que bu fekkee 36 forage la ñuy wax mënoo ko dénk kuréel goo xam matuñu 100 personnes tamit buñ nee amuñuy moyen foo jëm ñetti teew bu tojandoo ñu ne la amuñuy moyen aj ci quartier boobu dootuñu naan sëñ Moustapha dafa mel ni waxtu yi mi ngi ñuy bëgg a xoj ji jëm ci jeex wax nga ay solution sëñ Mourtala Gaye kazalika wax na ay solution du ñàkk ñi nga xamante ni ñooy am responsabilité bi du ñàkk ñi ngi ñuy déglu dañuy seetaan du ñàkk itam ñu jug ci ngir taxaw ci ndax yaakaar naa bu ci Sëriñ Muntaxa taxawoon jug ci du am ñaari minute yoo xamante ne dana saafaraw waaye ñàkk am information peut-être bu egg ci moom waaye itam nëbb goo xamante ni ñi ngi koy nëbb li nga xam ne mooy li xew te loolu yaakaar naa jaaduwut parce que bu ñu demee ba jumaay Touba mënut a amum ndox ci biir màggalu Touba wala ci période màggal gi avant màggal amul woon pendant màggal amul woon après màggal itam ndox mi ba léegi amagut xawma kañ lay am yàlla na ko yàlla jàppandil sëñ Moustapha kàddu yi ngay tàggatoo ñu yëkkati jataay bi. waaw kàddu yi may tàggatoo maa ngi sant yàlla bu baax ci jataay bi di sant mboolem kuy bàyyi xel Rafah TV fii moom yaakaar naa du ma fi gan ànd na ma ak yéen jataay yu bari ñaan suñu borom lii suñu borom def ko télé bu mag ba mu law ci àdduna sépp ñi ngi def liggéey bu am solo boo xam ne yoon wi daf ko soxla ndax waxtu wu yëf yu tollee fii rek danañ dajale ñoo xam ne danañ séq ñoom ay waxtaan ngir mën a gindi askan wi di sant bu baax sama naataango bii ma nekkaloon sëñ Mourtala Gaye ci reetet ñoom it def nañ liggéey bu am solo ci màggal gi donte léeg-léeg ma koy tooñ di ko njoos sax waaye dama bokk ci seen biir waaye léeg-léeg ma di ko njoos parce que dañuy def lu am solo loo xam ne mooy fekk loo xam ne ay saay-saaya ko def ngir seen intérêt bopp ñu yuuxu leen ba ne leen kaay leen bu ko defee nit ñi danañ ci am solution parce que am na loo xam ne nit ñi dañ ko xamut waaye buñ ko xamee rek jëlal ci seen responsabilité bopp ku ne xam ne ndox mi bi ñii di wax ñu bari xamuñu li xew bi ñu demee ba wax ba nit ñi xam li xew nag nit ñi ñoo jëlal seen bopp seen responsabilité fi mu ne ñëpp a ngi wax ki yor téléphone am ak ki nekk ci saalama yam ñëpp a ngi wax kon donc loolu ñi ngi ñaan ay solution am ci liggéey bi nga xam ne sëñ Mountakha bëgg na ko liggéey it bu ko am ndox yàqal waxuma la ak ñoo xam ne dañoo taxaw ci seen business bu bopp bëgg koo yàq
kon ñi ngi ñaan ay solution yu mag jóge ci ba ay tewo yu mag dugg ci dëkk bi yoo xam ndox mi neex lay doon ba ni ko sëriñ bi ñaane woon mu amee noonu ci dëkk bi jërëjëf